Amis téléspectateurs salaamaaleykum ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax donc bu ngeen ñu gisee tey xam ni ñu ngi ci seen rendez-vous jaay ak jënd rek la ñu fi waxtaanee e-commerce xam ngeen dugalfii.com téléachat bu mel nii da ngeen koy am chaque week-end ngeen am ko fi nga xam ni moom mooy ci suñu chaîne bi nga xam plus de 7 millions ñu ngi ñuy seetaan fi ñu toll nii waxtaanee jaay ak jënd ànd ceeg sama ay commercial ñu maîtriser affaire jaay ak jënd mais ndaxte foo nekkoon gëj naa laa gis. maa yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant naka affaire yi. alhamdulilah mu ngi dox. mais nuyoonteel ak téléspectateurs yi. salut tout le monde j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm képp ku toog ci këram di ñu seetaan ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la wax ni que tey ji yegg si leen dal leen ak jàmm ci li ngeen xam ne mooy seen téléachat dugalfii.com. jaay ak jënd la ñuy waxtaanee wax naa leen ko booy bu xees bi sama gauche nante la du ngaaka Alain. waaw Aba maa ngi lay nuyu. waaw fekk da ngay fecc sa kanam gi ñu waxtaan. fekk amul fas kan maa ngi lay nuyu. pour yow man dafa fas sama kanam. ok non xam naa damaa ñaaw rek. waaw ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen jaajëfee ci li ngeen di ñu seetaanee comme Aba ni mu ko waxee dugalfii.com Aba. mais tey li ñu fi indi tey bu ma la laajoon Alain tey lan moo ñu fi indi xam nañ ni e-commerce la xam nañ ni centre commercial en ligne la xam nañ ni lépp lu waay di seet bëgg koo gis day dugal fii mën ko faa fekk tey li ñu fi indi tey Alain pour nga gën a yaatal lan la. waaw comme ni ñu ko waxee rek téléspectateurs yi dafa am site bu bees bu tudd dugalfii.com. léegi nag dañuy jéem a def différence parce que bëri na site e-commerce. c'est pour la première fois au Sénégal ñu am benn centre boo xamante ne day doon centrale d'achat. magasin bu ànd ak yëpp boo xamante ne dugalfii.com. bu doomi réew mi moom. ah waaw doomi réew mi créé ko. waaw doomi réew mi moom nag moom waaw loolu dëgg la léegi nag ci dugalfii.com y a pas mal de produits yu ñuy jaay lépp lu jëm ci électroménager matériel informatique soins et beauté bébé yi sax ak seen yaay fàttewuñu leen. y a des produits jeux vidéo console pour xale yi. ak vraiment li nga xamante ne liy tàggat yaram. mooy sport. mu ngi ci dugalfii.com. ba pare nag innovation bi dafa am service à domicile. cela veut dire tey soo nekkee sa kër nga am lu paan sa télé wala nga bëgg a carreler wala nga bëgg a def maçonnerie dañu nekk en partenariat ak benn structure bu ñuy wax Assafin. te ñoom dañoo am ay diplôme d'état yoo xamante ne vraiment dañoo. xarañ ci li ñuy def école bu mag la. waaw école bu mag. nga woo leen ñu ñëw defaral la ba pare day am suivi bi looloo ci am solo loolu nag mooy dugalfii.com. dugalfii.com mais Alain ni nga koy waxee dafa neex loolu nag mooy dugalfii.com boo xoolee slogan bi dañ naan la biir dugalfii.com yaatu yaakaar naa ni lu waay di jaay bëgg mu jar nga koy wane bëgg mu feeñ wala communication boo xam ne bëgg nga àdd dégg ko indi ko biir dugalfii.com. tey nag dañu am ay partenaires yoo xam ni dañu ñëw xam nga lii mooy li nga xam ni moom mooy suñu rôle ñun mooy teg plateau yi def. achat bi indi ñiy jaay ñu wax ni ñoom lan la ñuy jaay tey suñu ay partenaires ñoo ñëw taxaw fii ku ci nekk indi sa produit mën ko wan internautes yi wan ko téléspectateurs yi ñu mën a xam luy dugalfii.com lan la ñuy jaay ak lan moo fi xew donc foog naa ni dañuy njëkk a jël suñu première invité suñu partenaire ñu waxtaan ak moom jaay ba mu jar donc yow mii di jënd wala yow mii di jaay sa kër a ngi nii yéen a ko moom dugal fii yaa tout. suñu première invité mu ngi noonu ma bàyyi la ak moom ndaxte. monsieur Itel tey mu ñëw présenté ñu li nga xam ne mooy téléphone yu yaaj yi macha allah ñu ñëw ñu ngi lay bàyyi nga présenté wu. waaw ñoo ngi jaajëfal waa Dugalfii di nuyu téléspectateurs ak auditeurs yëpp. ñu ngi leen jaajëfal baax a baax. ñoo ngi nekk fii en tant que Itel mobile. nga xamee lépp si Itel dañoo gën a xamee si wàllum téléphone. waaye léegi Itel léegi dafa am léegi gamme de produits gën a large boo leen xoolee fii nii yeneen produits yaa ngi fii lii mooy suñu téléphone yi nga xam ne ñoom mujjee génn mooy modèle S23 plus ak A70 am na tamit ay offeur am na tamit ay watch beneen ngi nii mu takk nii am na tamit ay power li nga takk ni li la Itel la watch Itel la waaw ay watch yi nga xam ne kii mi ngi ni connecté na Itel dafa yaatal waaw am na sax fond d'écran bu si nekk donc am na ay port ak yeneen gamme de produits ñu am na tamit ak Itel TV donc en ce moment Itel dafa agrandir gamme de produits am léegi pour satisfaire sénégalais yëpp ci anam yëpp en plus des téléphones portables comme ni ko waxee am na accessoire am na tamit ay téléphone am na ay télévision sans oublier lépp li nga xam mooy accompagner da ngeen di defaale télé tamit. télé waaw ñoo ngi télévision tamit ñoo ngi si ay télévision ñoo ngi am na ay télévision LED am na ay Smart TV am na tamit ay Android TV tamit. li ngeen fi gis ñu jël ko teg ko ci kaw fi nga xam ne mooy suñu table bi yëpp am na suñu biir site bu ngeen fa duggee di ngeen fa fekk li nga xam ne moom ngeen gis ak li nga xam ne sax fekk leen ko fi parce que écran yeeg lépp bu ngeen duggee biir
googlefii.com di ngeen fa fekk loolu lépp mais tey Itel ñun bi ñu koy xam ci jaay portable lañ ko xamoon léegi dafa gën a yaatal Itel. dëgg la téléphone Itel bu ñu ko gën a xam comme ni ñu ko waxee léegi Abba mooy si téléphone la ñu gën a xamee. mais pour gën a satisfaire population bi si anam yu bëri moo tax léegi Itel génne yeneen produit si wàllum accessoire si wàllum télévision ak yeneen anam yi nga xam ni day couvrir population bi lépp lu mu soxla tey ji lépp loo soxla sa biir kër tey Itel mi ngi koy defaral soo soxlaa téléphone Itel S23 Plus baa ngi nii seen téléphone na tamit téléphone na écran curvé la maanaam genre écran Edge comme ni ñu ko mu tàmm di waxee li ma spécificité am na 128 Go am na tamit 256 Go RAM bi 8 la ak RAM 16 boo xoolee A70 bi moom tamit du disponible na si googlefii.com képp ku ko soxla mën na fa dugg te prix tamit ay njëg yu am solo bu baax a baax te njëg yi nga xam ne c'est très très abordable population bi yëpp mën na see bénéficier wu bu dee par exemple A70 bi instant bi ñu ngi ko jaay à hauteur de 48 000 francs par exemple te 128 Go la RAM bi 8 la après bi am na 13 mégapixels à 8 mégapixels batterie bi 5000 ampères batterie boo ko yoree boo ko chargé mën na la yor ba ñett fan batterie bii nii bu dee bii tamit S23 Plus bi tamit moom batterie bi tamit mën na yorol benn ba ñett fan à usage normal loolu dina arranger ñi nga xam ne dañuy dem ci dëkk yu sori yi pour batterie bi gaaw a wàcc en fait batterie bi di gaaw a wàcc boole si appareil photo lépp su loo soxla tamit mi ngi fa parce que bii ne appareil photo bi 32 mégapixels la pour selfie bi xam nañu jigéen ñi ni ñu bëgg si ay photo ak lépp dañuy sañse di photo wu soxna saa ngi ni tey jii bépp lu soxla tey su léegi dañuy snap sax di ko envoyé waat snap di ko envoyé waat ko ku leen neex boole si écran bi curvé la mooy écran Edge yi nga xam ne écran bi di couvrir téléphone bi yëpp maanaam tey téléphone bi lépp loo gis rek écran bi la donc loolu tamit dafa neex te am na garantie 1 an ku koy jaay dañ koy garantir 1 an am na 12 mois garantie bu dee bii par exemple bu 128 Go bi instant bi ñu koy génnee ak hauteur de 95 000 francs ba pare li ci gën a neex mooy prix bi ko Itel di jaayee ñun dugal fii moom lañu koy jaayee lu am solo lépp li nga xam ne nañ ko soxla tey si wàllum Itel mooy wàllum téléphone portable mooy wàllum woofer mooy si wàllum power bank ak lépp li nga xam mooy accompagner téléphone yi ak lépp li nga xam ne accompagner télévision yi disponible na si googlefii.com ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon dégg Itel gis ngeen tey gën na yaatal pour ñi nga xam ne téléphone rek lañ ko xamee woon xam leen ni que Itel léegi mu ngi dugg ci wàllum télévision lépp li nga xam ne mooy accessoire buy ànd ak téléphone télévision lépp ñoom boo ñëwee ci ñoom di nga ko am te tamit am na sunu site googlefii.com. ku dul Itel la ko mën. waaw yéen a ngi neexal kër yi. waaw weesu ngeen ay portable boole si dimbal njaboot. waaye yéen kenn du yéen. maanaam daal loo yor rek da ngay jënd. lépp loo am na nga jënd ak ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax donc lépp mu ngi suñu biir site boo duggee googlefii.com fekk fa lépp lu ay produits Itel une gamme bu am solo gamme boo xam ni lépp looy seet rek boo fa duggee fekk fa ñu ngi lay sant di la gërëm